jërëjëf Oustaz kii nee na dañu ma sànni ngelawu seytaane na may def ba mu bàyyi ma. waaw nuy muslu yàlla rek mbooleem xeeti musluwaay yi daal dara ëpp ci doole falaqi ak naas yi luñ mënta fajati dara mënu koo faj bu ko mënee na ko bindulu qul a'udhu bi rabbil falaq limab a'udhu boo ko jëlee 777 la lay jox nga bind ko ci falaq yi bind ko tamit ci naas yi wala boo ko mënta bind nga tiim ndox jàng ko tafli ko ci at sangoo ko naan ko yàlla mën na laa musal ci ngelawal seytaane loola da ngay fexe daal ba falaq ak naas yi benn bu ci nekk nga jàng ko limab a'udhu muy 777 wala nga bind ko kenn ku ne ci ñoom ñaar 777 def ko saafara naan ca sangu ca su boobaa lépp lu laxaso woon ci sa yaram bi yàlla dana la ci musal ci baaxal yàlla ak kàttanam ak nga ni leen alquran lu màgg loola bu ci nag mooy wa in yakaadu ladina kafaru aaya la boo xam ne dafa wàcc ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama Ubaadatu bnu Saamit mu ne maa xëy ñëw di seet si yonantu bi rek fekk yaramam neexut li la dal jàmmale mu ne sama yaram dafa diis ndeke booba daal cetu nañ ko bëtu nañ ko foofa bañ ngoon di jot rek yàlla wàccee ci moom aayaay wa in yakaadu ba mu ko jàngee rek li tënku woon ci yaramam wi yëpp fasu woon ca fecceeku yaram wa woyof toll Ubaadatu bnu Saamit ne ca ngoon nga ma ñëw di ko seet si fekk mu tene mu wan ma aaya ji kon aaya ji aaya la juy wane ne taxsin la bu mag ci bët taxsin la bu mag ci làmmeñ li ñuy wax nag ñoo koy waxal suñu bopp mais l'islam li mu gëm mooy bët bu aay bu ànd ak làmmeñ wu aay alquran moo am tamit ci sunna yeneen ya ca des yëpp ñoo ko waxal suñu bopp waaye li yàlla wax yonent bi wax ko daal mooy bët bu aay ak làmmeñ wu aay bët bu aayee ànd ak borom làmmeñ wa di wax bu yàlla musalut ka ñuy wax di ko xool mën naa loru moo tax yonent bi daana wax sallallahu alayhi wa sallam ne law kaana shay'un saabiqal qadri la sabaqathu al aynu mu ne su fekkoon ne dogalab yàlla bi am na lu ko mën a jiitu kon ma wax leen ne bët mën naa jiitu dogal dafa bëgg a wax ne rek su fekkoon ne dara mën naa nag suuf ci lu dunul dogalab yàlla leen rek moo ko mënoon fekkoon ne mën naa am mooy bët rek ko man waaye ala kulli xaal nag bët ku mën a jàpp ak làmmeñ yàlla ko dogal kon tudd na ci xadru bu ci yàlla àndu timit du mën a sotti su ko defee timit yonent bi wax na ci beneen xadis ne sama xeet bi bu ñuy ñett nga xaaj ko ñetti xaaj ñetteelu xaaj ba yëpp bëta leen yóbbu ci biir bàmmeel kon jàppal na ñetti nit ñu dee kenn ka la ko yóbbu ci bàmmeel bëta ko jàpp ak làmmeñ kon bët garaaw na wax na ci beneen riwaaya sax ne bët dana topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel bët dana topp gëléem diir am na ñoo xam ne seen bët ya soo leen rombeeg oto bu rafet buñ la xoolee da nga accidenté mënoo ci dara soo tabaxee kër gu rafet buñ ko xoolee dana mabbu wala musiba am ca kër ga buñ la xoolee boo moytuwut tamit bu la yàlla dimbalewut da nga am problème moo tax kon bët lu jara ragal la te moom tamit la lislaam saxal yonentu baa ngi jàngale sax ne ku bët jàpp nuñ koy fajee kiñ jàpp ne moo ko bëtal lañ war a jël li ko dore ki jumba xam ba ci ay bët woomam ñi raxas ko raxas ay loxoom sëlëm ko jël ndox mooma sangee ko kim bët rawu ca saasa lii su naa ko jàngal kon bët am na bu gannaaw bi ko yonentu bi waxee tamit mu wax tamit lu koy saafara bët nag yonentu yëpp d'accord ci am gi ñëpp ko ragaloon rawatina yonentu yàlla yaquba ba ko yàlla mayee ay doom ñi mel nañ war a mel te bokk benn baay di fukk ak ñaar keroog ba mu yebal fukk yaag benn ñuy fekk seen nawle ba seen mbokk ma Yuusuf lu mu leen wax yaa baniya la tadxulu min baabin waahidin loolu lépp dafa doon daw li ñuy tuddee bët yonentu yàlla Ibrahima ku ko ragaloon la moog yonentu yàlla Ismaayil musuñoo xëyta ñaanuñu lii ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ a'uudu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamatin wa min kulli aynin laamatin lii yonentu bee ko wax bu ko yonentu bi waxaan dafa daan wax ne sax nii ma jàngee ko di ko musloo ni ko doon sama maam Ibrahima daan musloo ni ko doon sama maam Ismaayila tamit daan musloo kon bët lu ama am la yal na yàlla musal mu ci yonentu bi nag ba ko yàlla yónnee gaa yi pexe mu ne def nañ ko njabar nañ ko ci Walid ibn Asam mu sottiwut ñi yongaan ko
ci xawra su sottiwut ñi xareeg moom wut ñu ne nañ ko bëtu ñan ñoo dàq bët nag te gën a mën a làmmeñu ñu ne mooy banu asad bala ñoo gën a mën a bëtu nit nag dañ koy xiifal boromam 3 fan bu lekkul nag nga tiim la nag di wax rek su boobaa nag bu la yàlla dimbalewul rek nga am problème waaye moom nag bañ koy war a bëtoog la ca war rek yàlla wàccee wa in yakaadu lazina kafaru ba mu ko jàngee rek yàlla musal ko ca moo tax taxsin bu mag la war na kenn ku ne boo ko mënee boo xëyee jàng ko muslu yàlla ci bët bu ngoonee bala ngaa tëdd jàng ko muslu yàlla ci bët ndak làmmeñ musiba la waaye bët balaa ñàkk mën a lor mooy lam xool mu yéem ko rek mu ne macha allahu soo xasee wax loolu rek yàlla mën na laa musal du maanaam bët ba mën nga cee mucc kay wax tamit bu waxee macha allah rek mën na laa musal waaye nag gars yi macha allah moom la ñuy sànni fa la remplacé ko ëw maam xalifa ne foo dégg ñu ne ëw am na luñ daggee ci yow ëw ko rek te loolu moom yàlla na yàlla musal ñu ci kon ëw baaxut kon yooyu yëpp jar naa daw moo tax yàlla wàccee aaya ji di musluloo yonantu bi ci bët ak làmmeñ tax mu ne wa in yakaadu xaw na lazina ña nga xam ne kafaroo weddi nañ la yusliquunaka di la nërmal bi absaarihim seen bët ya lu tax lama sami'u ngir liñ dégg a zikra alquran wa yaquluna ña ngay wax ne innahu naka moom yonantu bi la majnunun dof la yàlla ne wa maa huwa déet moom alquran illa zikru lu du muy ak waar lil alamina ñeel mbindeef yi ku ko jàng yàlla dimbale la kon wa in yaakaadoo ngoog ak njëriñ yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko yàlla tëjee ko saar woowu noonu tegu mooy